ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki taalibe yi ñu déglu yéen mbokki jullit yi njabootu Cheikh Ahmadou Bamba soppay Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina seen mbokk di seen mbokkum taalibe di seen xarit Serigne Ndiaga Diop Baye Fall moo leen di fas yéene dikk tey fii ci Paris capitale France le 18 novembre 2004 ci kër Cheikh Tidiane Tall ñu fas ci yéene def bande boo xam ne dañuy waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ndax gis nañ ne sëriñ bi fi mu nekk nii nit ñëpp xam nañ fi lu ko tax a jóg xam nañ ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran rek ko taxoon a jóg waaye li leerul ci boppi nit ñi mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu ngi koy waxal lu nekk di ko dëkkal fu nekk di ko tudde nu nekk dana ñuy wax naan dafa ñëw di jébbalu ci Serigne Touba Serigne Touba ne ko wooral ma woorloo xar yeeg bu yéeg nag yi ba ñu ne ko waa kër Cheikh Ibrahima Fall ngi dee mu ne kon wàcce nañ ko ñu ne loolu tax ñu wàcce ko am na ñuy wax naan Cheikh Ibrahima Fall da daan dem ci làmb yi am na ñuy wax naan da daan yéeg ci garab di daanu am na ñuy wax naan fu mu toll da daa dóori ba nga xamante ne boo ko seetee dafa meloon ni koo xam ne dafa xawoon tàggoog sa bopp bu ko defee nag wax yooyu yëpp la ñu bëgg mu daj ba set wecc nit ñi xam lan mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa wax ne alxuraan ba mu daj aaya bu nekk sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg ñu bëgg tey nag gis ne alxuraan mooy ndey téere yëpp ñu bëgg xuus ci alxuraan génn ci Cheikh Ibrahima génn bu yëpp boo xam ne ku ko dégg xam ne la mu waxoon ne aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg nga xam ne suñu borom moom la ci doon misaal dafa am yonent bu ñuy wax yonent yàlla Ibrahim dañu gis ne mbooleem li ko suñu borom wax ci alxuraan bu ñu seetee Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jëf na ko aay bi ci jëkk bi ñuy jëkk andi mooy inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikin shakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim wa aataynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min as-saalihin alquran ay nettali di ñu nettali suñu maam Ibrahima mu jëkk ma waaye dafa mel ni suñu Ibrahima nii tamit ni yonent yi Sëriñ Tuubaa doone misaalum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nii la Cheikh Ibrahima Fall doone misaalum sunu maam Ibrahima abul basar abul anbiya sunu borom doone inna Ibrahima ne ci Ibrahima kaana nekk na ummatan xaanitan yonent yàlla Ibrahima bu yomal xiyaame moom kenn képp dafay taxawaayu jéggi aw xeet moom kenn képp day taxawaayu aw xeet xaanitan lillahi xanifan di koo xamante ne ku jox lépp yàlla ku jeex ci yàlla lam yakun minal mushrikin koo xamante mës sa bokkaale yàlla ak dara waaye nag wan nee na lay feeñi yowmal xiyaam shakiran li an umi ku sant ci xéewal yi ko yàlla defal lay doon wa hadaahu ila siraatin mustaqim ku yàlla di teg ci yoon jub la wa aataynaahu fi dunya wa fi laaxirati wa aataynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min as-saalihiin danañ ko jox ci àdduna lu ñëpp gis te àllaaxira ci ñu sell ñu lay bokk dafa mel ni wa aataynaahu fi dunya danañ ko jox ci àdduna lu ñëpp gis Sëriñ Faliilu Mbàkke ci baaxu Sëriñ Tuubaa jox nañu misaal mi
mooy ba mu tuddee Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina sorooru jumaay Tuuba kon xamees na ci ne wa aataynahu fi dunya ndax mandargaa ngoog moo xam ne du jeex mukk ci àdduna te wa innahu fil aaxirati lamin saalihiin yowmal xiyaam la mu fa doon danañ ko nettali ndax keroog bu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina génnee àdduna kenn ci njabootu Serigne Touba dafa gis kenn ci mag ñi soppi ko lool mu ne ko man de dama gisoon ngay ko dal di ko baax ñuy rob Cheikh Ibrahima nga mel ni ko soppiku mu ne ko damaa def ne woon di Cheikh Ibrahima di waxanteeg boromam ñëpp dégg nañ ko mi ngi naan yàlla balaa may dugg ci bàmmeel bi ginnaaw yaa ma ne waxal li nga bëgg ma defal la ko mais maa ngi dégg Cheikh Ibrahima naan suñu borom balaa may dugg ci bàmmeel bi nga jox ma garanti bu wér ne benn julli dootu jéggi siraat ma soog a dugg mais ba suñu borom nangul ko ko lem siraat teg ko fële Cheikh Ibrahima soog a am dalu dugg ci biir bàmmeel bi kon nag kooku dafa mel ni aaya bi inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan aw xeet lay doon yowmal xiyaam dafa mel ni ñu ngi koy xaar ëllëg waaye suñu borom defal na ko Cheikh Ibrahima fii ci àdduna mooy yoonu Baay Faal Cheikh Ibrahima rek am xeet ci biir lislaam boo xam ne kenn mës a gis xeet wu mel noonu di ñoo xam ne dañoo jox seen lépp Serigne Touba te duñ ko sikki sàkk di ñoo xam ne shakiran ni an umit yi dañuy tant ci xéew di suñu borom di ñoo xam ne tegu nañ ci yoon te duñ ko wàcc di ñoo xam ne fii ci àdduna suñu borom dana leen fi misaal te bu ëllëgee dana leen boole ci ñu am xéewal mooy aaya bi ci jëkk ñu tegaat ci beneen aaya boo xam ne sunu maam Ibrahima lay misaal naan waaye Cheikh Ibrahima Fall andi na ko mooy wa man yarghabu an millati Ibrahima ila man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-aaxirati la min as-saalihiin is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil aalamiin wa awsaa bihaa Ibrahima baniihi wa yaquuba yaa baniya inna allaha astafaa lakumu d-diin falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun déglu li alquran wax fii dafa ne wa man yarghabu an millata Ibrahima raxiba an mooy ko bañ wa man koo xam ne yarghabu bañ nga an millata Ibrahima ci yoon ni Ibrahima suub ilaa man safiha nafsahu yàlla nee na ku dese rek mooy xeeb yoon ni Ibrahima suub te tey ji yàlla attewaat na loolu ci sunu Ibrahima ñii muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ndax képp koo xam ne xeeb nga yoon wi mu wane bi mu wane Sëñ Tuuba wane gi mu wane ak taalibe bi delluwaat nit ñi ci woyof nangoo joxe seen alal di si jóot yaakaar Sëriñ Tuuba likki suñuy bakkan jox ko ku ko xeeb ku nekk aji defe nga fa yàlla te Sëriñ Tuuba bind na ko wax na ne ko ma fi bàyyi bokk nga ci ñu defi kon nag wa man yarghabu an millati Ibrahima ba ko alquran di wax joxuñu suñu maam Ibrahima Cheikh Ibrahima dellu si na wanewaat ko wala xad istafaynaahu fi dunya suñu borom delluwaat wax la ma waxoon ci aaya bu njëkk bi ne tànn naa ko fii ci àdduna te dana leer ñëpp tey jii tëkkale taxul dendale taxul pasté ak ñàkk a nangu sëriñ bi dem bàyyi ko moo tax boo ne Sëriñ Tuubaa rek ne Cheikh Ibrahima kon nag tànneef mënta weesu fu ñu tudd Sëriñ Tuubaa xel yëpp dem ci yow wa innahu fi l-aaxirati la mina s-saalihiin te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ko Ibrahima Fall la ma waxoon daal dugguma ci ku ànd ak yow du dem sawar booba taxaw gi mu taxaw di avocat doomu aadama yi dafa am kenn ci soxnaam yi koo xam ne doomu kilifa la sëñ la sant bàyyam di kilifa ci diine ak koo xam ne mbóoj la sant bàyyam di kilifa ci àdduna Cheikh nga xool leen ba mu yàgg mu ne àdduna de ñaari fi ne ceddo ak sëriñ te ceddo du dem àjjana ndax yàlla ñoo ne ku rëy du dem àjjana te ceddo yi dañoo rëy sëriñ du dem àjjana ndax yàlla nee na ku iñaan du dem àjjana dégg nga li alquran wax naan na ngeen bu ngeen xëyee na ngeen di muslu wa min sharri xaasidin iza xasada aji iñaan bis bu kañaan bi jógee yàlla dem na ba wàcce sóoratu naas ak sóoratu falaxi di ci wax maanaam aji iñaan boole leen ak nit bañ demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bañ agsee Sëriñ Tuubaa ne leen ku leen yebal ñu ne ko Cheikh Ibrahima Fall mu ne lu mu wax mu ne ko kii doomi sëriñ la kii doomi ceddo la te Cheikh Ibrahima Fall nee na sëriñ ak ceddo ñoo feeñ ci àdduna te sëriñ du dem àjjana
ceddu du dem àjjana mu bëgg mu dimbali nit ñi kon kooku mooy avocat nit ñi Sëriñ Tuubaa ne ko xanaa xamul ne la ma ko waxoon jóguma ci képp koo xamante ne ki ànd naa moom du dem sawar kon nag joxe gën joxe boppam te muy dëgg danañ ko wax ci kanam alquran dana is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin sunu maam Ibrahima la alquran jëkk wax ne sunu borom moom la jëkk wax baatu jébbalu sunu maam Ibrahima ne ko nu muy jébbalu mu ne ko da ngay wax ne aslamtu li rabbil alamin jébbalu naa ngir borom bindee sunu maam Ibrahima ko jëkk def Cheikh Ibrahima Fall ñëw jébbalu ci Serigne Touba ne ko Serigne bi may wër أجد من حاله نور حق تندفع أمامه ظلمات الخلق وتنجلي به آية الحق sëriñ bi may wër yonent yu jëkk ya la ñu defoon yëpp da koy defaat kon nga war a xam ne lii may wax mu ngi ci biir loolu wala lii la ñu defoon yëpp da koy defaat wa awsa biha Ibrahima banihi wa Yaquba Ibrahima dénkaat loolu ay doomam yonent yàlla Yaquba ci la bokk yonent yàlla Yaquba daal di waxat ay doomam moom it ne leen yaa baniya inna allaha astafa lakumu diin yéen samay doom yàlla tànnal na leen diine falaa tamutunna illaa wa antum muslimun bu leen faatu mukk ndara ngeen doon ñu joxe seen bopp ñu jébb ba tey ci misaal yi ñu mën a déggee Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci alquran dafa wax ne bu ñuy wax murid tey Cheikh Ibrahima Fall a tax ndax murid Ibrahima Fall Baye Cheikh Ndiaye daabaay nee na ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma Bamba ji ba muy door dañu noon du sori man mi maa fent way maa toog ba mu yàgg ma ne Bamba ji ba muy door dañu noon du sori Cheikh Ibrahima waxuñu dëgg de kàcc nañ de ma ne ko ñenn noon du sori seeni taw jébbalu na mu ne ah ndeke wax naa dëgg ma ne ko Fall yaa ko jëkk te Fall yaa koy mujj mu ne ah Cheikh Ndiaye daabaay bu ma wax loolu ma waxul jëkk ma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkk ñu déglu nag alxuraan lim ñuy wax yonent yàlla Ibrahima jëkk fi leen jébbal Cheikh Ibrahima jëkkoon ni ñuy jébbaloo dëgg waxuñu ne moo jëkk a jébbal moo ne woon ni ñuy jébbaloo ak ku jébbalu nooy def loolu danañ ko wax ci biir alxuraan jàllat ci suuratu Hajj muy saar wi Cheikh Ahmadou Falilou Mbacké wax ne moom laa gën a sopp ci saari alxuraan yi suuratul Hajj dañ Fallu nee na moom laa gën a sopp ci saar yi وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا القرآن وجاهدوا من الجرجر في الله تعالى حق جهاده دق جرجر من قدر الله huwa ajtabakum moo leen tànn yéen jullit ñi wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahim yéen génneel nañ leen misaal mu rafet mooy seen yoonu maam Ibrahima abikum nag la wax foofu seen baay Ibrahima baat boobu moo andi baatu baay faal ndax baay Ibrahima la ko alxuraan di wooye diini islam ba mu daj baay moom boo ko déggee ci aw xeet rek xeet woo xam ne ñu ndaw ñàkk ñu mag ñàkk gone yaak jigéen ñi ñëpp rek di tudd bàyyi ngay wax ci yoonu Cheikh Ibrahima la jóge moo tax millata abikum yoonu seen baay Ibrahima ñu mel ne dañ ne yàlla koo koy kan mu ne huwa moom samiikumul muslimiina min qabl lu jiitu ngeen di ñëw yéen jullit ñi tuddoon na leen tudd leen muslim te Cheikh Ibrahima Fall daana wax na àddoom murid Ibrahima Fall murid Ibrahima Fall murid Ibrahima Fall wa fi hada li yakuna rasulu shahidan kon dafa mel ni tegtal yooyu bi ñu ko toppee mënees na cee xam leerlu ci ndax alquran Sëriñ Tuubaa nee na bayyana ma mada wa ma sayaati yi leeral na li weesu leeral li ñëw leeral lim fekk waaye lan lañu mën a misaale lu ëpp ci nit ñi lan moo tax ñu def Cheikh Ibra xeetu doomu bàjjen nga xam ne buñ dégg ak Baye Fall rek caaxaan lañ koy jàppe foo lañ koy jàppe ak it Cheikh Ibra Fall du mbokkum Serigne Touba fu sori lu jóge lan moo tax Cheikh Ibra Fall ñëw doon jëkkat ñëw di wan nit ñi nan la ñu topp Serigne Touba am na ñoo xam ne dem nañ ba defe ne sax ku ànd ak moom sax doo texe te xamuñu ne ëllëg ku texe ci jëfam nga jaar
waaw loolu yëpp ma wax ndax alquran andi na ko. alquran am na ñu muy tudd te duñ ay yonent waaye day wax rajulun yas'a góor jëkkat ga nga xam ne ji fekkee diineem ba dama ci suratu yaasin suñu borom la ñuy wax naan yaa xasratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin ila kaanu bihi yastahzi'uuna yaa xasratan ma ne woo naa perte jaam ñi suñu borom nee na jaam ñi perte nañ maa yaatihim du ma leen yónnee mukk min rasulin ci yonent ila kaanu bihi yastahzi'uun ku ma leen yónnee ngir mu wan leen naka la ñu di ko kekkantoo ak di ko ree ak di ko suufeel ak di ko xeeb alquran di nekk li ne wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u al-mursaliin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtaduun wa maa lii laa a'budu alladhii fataranii wa ilayhi turja'uun ayattakhidhuu min duunihi aalihatan in yuridni ar-rahmaanu bidurrin laa tughni anni shafaa'atuhum shay'an wa laa yunqizuun innii idhan lafii dalaalin mubiin innii aamantu bi rabbikum fasma'uuni qiila udxulil janna qaala yaa layta qawmii ya'lamuun bimaa ghafara lii rabbii wa ja'alanii minal mukramiin. alxuraan nee na xisa la doon nettali muy xisa bu gudd mu ne wajaa mu dikk jóge min aqsal madinati ci dëkk yu sori rajulun góor boo xam ne yas'a day jëf góor jëfkat la kon kii bokkul ci yonent yi bokkul ci wàllu yi bokkul ci xutbu samaan yi te jëf na jëf yoo xamante ni ji alxuraan a koy nettali kon bu kenn la fi Cheikh Ibra Fall jóge ndax lii dafa li ñuy wax impersonnel dana rajulun yas'a góor jëfkat kon alxuraan waajaloon na Cheikh Ibra te wajaa min aqsal madinati gis nga fa mu jóge dafa sori sëriñ baa ngi sosoo fii ci Bawol moom mu sosoo fële ci Njaab xaala mu wax alxuraan yi nettali yaa qawmi ay yéen sama xeet ittabi'ul mursaliin topp li ñu yàlla yónni te loolu rek la Cheikh Ibra wax nii nee na ba mu ñëwee dama ne sëñ Bamba wane nit ñi jikkoy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba ñu xam ne dëgg la ma liggéey loo leen ñu texe ndax ku gis jikkoy rasulullahi boole ko liggéey da nga texe ittabi'u man laa yas'alukum ajran topp leen ki nga xam ne kii du leen laaj ak tey fii ci àdduna wa hum muhtadun te da leen di jubal ñii kat lan Cheikh Ibra jàngal wa maa liya laa a'budu allazii fataranii wa ilayhi turja'uun waaye nag alxuraan dem ba ci biir mu mel ni daf ñuy wax nañu góor jëkkat gii jóge ci dëkk bu sori bokk na kii dara wax na nit ñi topp leen ko wax njëriñ li nekk ci topp gi laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun Cheikh Ibra Fall dafa ñëw daara ji ñuy wax daara Mbaaleen taxaw tiim dégg bi ba mu yàgg mu ne doom dongay tarbiye fu ngeen di sangoo ñu ne ko ci déeg bi mu ne fu ngeen di naane ñu ne ko ci déeg bi Fall mu ne fu ngeen di togge ñu ne ko ci déeg mu ne xalaas yomal xiyam ne di nga gis ko toog ci njoowaanu wurus ñu laaj ko lu la may lii mu ne dama toppoon sama bakkan ba agsi fii nit ñëpp ne tesax ne nan la nit di topp bakkanam ak ne bakkan bon di dugg àjjana toog ci njoowaanu wurus Cheikh Ibra nee na booba dafa fekk yéen taalibe yi di tarbiye sëñ Bamba déeg bi ngeen di naan di ci fóot di ci sangu mu naan ci wala aw nag jaar fi naan ci nag woowu ñu tong ko ci aw xew mu lekk ca ku ca lekk ci njoowaanu wurus ngay tëdd mooy ittabi'u man laa yas'alukum ajran sëñ Tuubaa laaju ñu dara wa hum muhtadun te daf na bëgg dimbali bu yomal xiyaamee nag kooku dana jaaxal ñëpp ndax alxuraan nee na xiila udxulul jannat jëmm jooju dama ko ne duggal àjjana xaala mu wax yaa layta qawmi ya'lamuun ay way akan neexoon xeet wi mu doon woon naka la ñu xam bi ma xafarale ci lan la ma yàlla jéggale wa ja'alanii minal mukramiin ma boole ma ci ñu tedd ñi Cheikh Ibra Fall nag bu ñëwee dañ ko laaj na ko lu la tax a jóg mu ne ñetti yëf ma tax a jóg bu jëkk bi mooy wane sëñ Bamba ba ko ñëpp umpale bi ci tegu mooy wane Cheikh Moustapha Mbacke ba wane jafe jàppale Cheikh Moustapha Mbacke ba jàppale jafe ñetteel bi ci tegu mooy jur sëñ Modou Moustapha Fall mu àggale sama liggéey comme fi wàcc nga àggale liggéeyam daa dina fii ba yow ma fi am doom kuñ fi woo nga wuyu ku ñu woo nga wuyu ci sama yoon yi ñu laaj la nga joxe ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa doom
daal dina bu boobaa ku toog ci sama siis bii bu leen laajee jox leen ko bu wootee wuy ji leen bu diglee def leen bu tere bàyyi leen bu amul ma amal ko bu xamul ma xamal ko bu mënul ma mënal ko maay fay te duma jeexle doog alxuraan misaalaat ni ci biir nettam yooyu ne yenteelu Ibrahima rek moo mës a jël doomam bëgg ko rendi looloo war a sunna tabaski te daf ko gént bi mu génte war a rendi doom ji nii la ko alxuraan nettalee lii la ko doom ji tontu Cheikh Ibra Fall rek moo jël doomam joxe ko ci guerre bi muy Serigne Falilou Fall mooy taawam Serigne Touba joxe ko ci guerre bi mu xam xel ni kii bu demee dafay des mu joxe ko kon la Ibrahima defoon ci alxuraan defaat na ko joxe doomam yonent Yàlla Ibrahima nag suñu borom sowee na ko ndax Ismaïl mujj koo rey dañ koo wotte xarum tabaski waaye yii bi jër la suñu borom fay waaye Cheikh Ibra Fall moom doomam daa dem def ci xare bi suñu borom wax ne wa lammaa balaga ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii asbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin falammaa aslamaa wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniin kon foofu la alquran nettalee ne Ibrahima dafa xëy ne doomam dama gént ci gént di la rey doom ja tamit def bu dëgg muy Ismaïl wala Ishaq ne ko sama borom defal yàlla bàyyi defal leen la sama borom digal ba nga xamante ni bi def na ko mu takk bëti doom ji di ko waaj a rey sëñ Fallou Fall ba ko Cheikh Ibra jëmee ci liggéey bu taw noonu daf koo wax ne ko foo ma jëmee rek ca lay jëm ca la dem des ci liggéey bu tedd boobu moo tax ñu war a xam ne kon Cheikh Ibra Fall moom doon na jëmm joo xamante ni ji dafa am mission bu ko andi woon mooy ibadatul ulumiya Cheikh Ibra nee na dama fekk ngeen nekk ci ibadatul ulumiya man na andi leen ibadatul xidmatiya ibadatul ulumiya Cheikh Ibra nee na mooy shahadatu an la ilaha illa allah seere baatu seere yi wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ak seede ne yonent bi yàlla ko yónni wa iqaamu salaat taxawal julli wa aatu zakat ak natt asaka wa sawmu ramadan ak woor weeru koor wa xajjul bayt liman istata ak aj néegu yàlla ba ak ci ku ko man Cheikh Ibra nee na loolu laa fi fekkoon muy ibadatul ulumiya jaamu yàlla goo xam ne dafa tegu ci xam-xam nga xam li ngay xam yëpp jëfe ko te mboolem yooyu fonk juróom yooyu benn boo ci umpale boo ko jëfee doo am yool ba Cheikh Ibra nee na ma xool mu jub jamono ni mu doy waar ma andi leen ibadatul xidmati nee na ibadatul xidmati nag da ngeen koy soog a xam moo tax mu jaaxal la waaye deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon loolu la Cheikh Ibra nee na yàlla digle woon na ko ñu ne ko fu mu ko diglee ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha alladina amanu wa haajaru wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan inda allahi ulaika humul faizun yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhum wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim alquran dañu ci ne amanu gaa ñi gëm te xam naa bu fekkee da ngay wax gëm ba tudd Cheikh Ibra Fall lépp xam nañ ne dëgg la ma amanu ju gis ci alquran mën na ko misaal mook Baye Fall waxaajiru ñu gàddaay Cheikh Ibra dafa gàddaay njare ak njabi gàddaay kër ndeyam gàddaay kër baayam ba fii ni waxe sëriñ Mouhamadou Aminta Fall ñi nga xam ne moo ko fi nekkal yàlla na fi yàgg te wér su wootee su sëriñ Saaliku Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér wootee di sëriñ Touba dafay gàddaay ub këram jël njabootam yëpp ku jëmatul te liggéey ba dootu la xam kon lazina amanu kër Cheikh Ibra la wa haajaru ñu gàddaay kër Cheikh Ibra la wa jaahidu ñuy jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla waaye nag bi amwaalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakkan saa bu Sëriñ Tuubaa wootee bakkan yi Baay Faal yi da cay des seen alal des ca waaye sunu borom nee na ahsanu darajatan indallahi ulaika humul faizun ñoo gën a kawe daraja ci yàlla ku dul ñoom
ñoom de ñooy ñi texe. alxuraan delluwaat misaal ni am na ñoo xam ne soxla wu benn cër fii ci àdduna suufe lañ leen xamal ak joxe seen bopp di xaar ëllëg mu yoonu Cheikh Ibrahima mu ne tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasaad. mu mel ni kon buñ dee seet yoonu Cheikh Ibrahima ci kaw suuf dafa mel ni asamaan ak suuf buñ ko defoon ab yool ba mu fees mënta misaal yoolam ndax jël nañ ci ku ñuy wax Jaabir radiyallahu anhu mu bokk ci sahabatu rasul mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul dégg naa yonent bi de mu wax kon kooku dafa fekke kooku du taabi ay na du taabi ay toppul ci topp ci saaba yi dañu sami'tu maa dégg kon fekke na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul yonent bi nee na man sanna fi l-islaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min gayri an yanqasa min ujurihim shay'an. mun maa déggaat mu ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha ma amila biha fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi xataa tatruk. Jaabir nee na yonent bi nee na man sanna ku fent fi islam ci lislaam sunnatan xasanatan defin wu rafet ku ëpp di ko roy te ku ne xam ne ak taalibe ci Cheikh Ibra Fall ko ñëpp royee ndax Serigne Moussa Ka muy fekk ñaa ngi wax kenn ku ne ñu naan moo fi andi ak taalibe waaye Serigne Moussa Ka nee na moo fi xewal nuyoo di raam moo nu tere wuyooti naam fekk na muy jàng fa maam moom muy muritu di fexe dégg nga loolu moo fi xewal saxoo si kar moo fi xewal sëxal karaw moo fi xewal sori sagar kon ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di roote di wal boole mur liggéey di ko joxe kon kooku Sëriñ Moussa Ka mi nga xam ne contemporain la fekke ni lépp moo ko wax te loolu moom murit bu ko defati ci àdduna ci moom nga ko royee ndax nee na doom ko am mana ku ñàkk mana loolu bi ñuy wax siyaat laa dégg ak Sëñ Bàmba sama borom yokkal na fa nag yoo xam ne suñu maa fi ay nit lees naa ci la ba yegg kon bu la àll ba Cheikh Ibrahima maa la tànn kooku nag jàngal nu lii yonent bi nee na ku jàngale sunna su rafet te sunna su rafet mënta weesu yoonu murid nee na fa lahu ajruha danañ la fay yoolu jàngale wa ajru man amila biha ak képp ku jëfaat li nga jëfoon ku ko jëfaat sa ginnaaw ba yawmal qiyaam min ba'dihi min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an te du wàññi sa yool bee dara te fekk nañ koy jëf ci kaw suuf ku ci jëf ñu fay ko fay la yow lu toll ñu la mu jëf kon Cheikh Ibrahima kenn xamul ak yoolam nu mu toll yal na yàlla tax si barke mu ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha ma amila biha yonent bi waxaat beneen addis ne képp ku ànd ci lislaam sunna su rafet di nga am fay ga fekk ñu koy jëfe fii xayaatihi bi ngay dund wa ba'da mamaatihi ak ba ngay faatu xataa tatru ko fekk ñu dañ koy jëfe ci kaw suuf ñu di la fay buñ ko bàyyee nag sunu borom dootu la fay daal te yoonu murit xam nañ ne fii ba yawmal xiyaam nit ñi dañ koy jëfe moom nag biñ ko laajee daf ne yaa ayyuhal lazina amanu ju jullit ñu dégg ci alxuraan rek ni ñoo tax mu jóg te am na lazina amanu yoo xam ne ba muy xew boobu de daa suñu borom bindagul aadama saa borom nag wàcce woon na ko ci asamaan su jëkk ci xam nga boo dee wax lii ku jàngul danaan alxuraan ci yonent bi la wàcc waaye boo jàng innaa anzalnaahu fi laylatul qadri xam ne Cheikh Ibrahima bari xam-xam ndax suñu borom dana alxuraan guddik laylatul qadri laa ko wàcc ñu ne waaw loolu nu mu demee mu fassiru ne borom xam-xam yi ne yàlla dafa wàcce alxuraan yëpp ba ci asamaan su jëkk si di xaar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax xamoon na li xew la bu yonent bi ñëwee xew-xew bu am ci ka xam-xamam bu njëkk ba mu wàcce xew-xew aaya ba dëppoog moom kon alxuraan moo fi jiitu lépp Cheikh Ibrahima nee na yaa ayyuhal lazina amanu di ngeen dégg rek defe ni yéen a ko tax a jóg
te am na lazina amanu yoo xam ne ba muy am aadama sax bindaguñ ko daan ne yaa ayyuhal lazina amanu fukkeelu aaya ak benn ak fukkeelu aaya ak ñaar ci suratu Safi Cheikh Ibra man Serigne Makhtar Lo moo ma ko nettali surtout Serigne Mame Mbaye Lo bu ko faas moo ma ne Cheikh Ibra moo ko wax maamam ne ko yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyiba fi jannati adnin zalika fawzul azim. Cheikh Ibrahima nee na loolu ba ko yàlla wax ruuy wàllu yëpp ñu ngi leen tëral ci genn taatu garab boobu bindaguñu aadama yàllaa ngi wut aadama di ko waaj a bind ngir jël ruuy yooyu def ko ci biir mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi wàllu yi nga xam ne ëllëg yéen laay laaj mbirum jaam moo tax alquran ko yóbbu def ci ndax hal adullukum ndax duma leen tegtal ala tijaaratin ci yoon woo xam ne jaayante jëndante rek la commerce la yoon woowu da ngay joxe li nga am rek ñu jox la li nga bëgg la de Cheikh Ibrahima ne ba mu ko waxee wàllu yëpp la ko bëgg nañ koo xam ne suñu borom lim sàrt yi ba mu jot te tudd ci julli tudd ci woor ne tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun da ngeen di gëm yàlla gëm yonent bi di jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak bakkan loolu day gën ci yéen bu fekkee xam ngeen ñee mën ko yen ma ko moo tax kenn ci kilifa yu mag yi nekk Sénégal muy Cheikh de Thialaw Seck radiyallahu anhu di Nguraan nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ëpp fit ci àdduna ndax man moom la yàlla woowandoo jox ñu yoonu ñàkk julli ak ñàkk woor waaye nee na bam na ko يوم تدارك جميعا ما فاتني من القيود يا سميع بلا تكلف ولا عناء يا خير من نودي بالثناء